وشق له من اسمه لجله فذو العرش محمود وهذا محمد تغذيبين. الحمد لله may sant Seydi Baram Muhammadu Ñas feeñ na Soodaan waaye Barama. alhamdulillahi may sant Seydi Baram Imam Muhammad ñëw na Soodaan baay Barama. Ñas Kumba yaa ñu andil nasrul haqqi bil haqqi télé bi feeñal waqi Seydi Barama. dara wumpatuñu ci pey bi ngir nasrul haqqi bil haqqi moo fi feeñal mbiri bàyyi barke Barama. sant nañ Yàlla soldaar bu mag bi ñëw na xuus ci digg mandingu suñ baay Barama. Imaam Muhammad Ñas kile jëfe ndigal Imam Hasan moo ko tëbbu waaye Barama. samp na daara di jàngale samp na masjid tey mu andil ñu nasrul haqqi waaye Barama. Imam Muhammad kile xam Qur'an te di ko xam le yéen kile jàngale hadisu nabiyu barke Barama. xam Yàlla gu wér moom la def te di ko xam le Ñas Ñas Gumba yow sooyo barke Barama. sa baay yu baax yi ak sa baay yu baax yi lañ la digaloon loolu ngay jëfee Imam Muhammad waaye Barama. lakasaayu leen jéema nag Imam Muhammad ngir ñu liggéeyal suñ baay Sëriñ Barama. gaaña nga buur jëm Madinatu Baram ngir liggéeyal suñ baay Sëriñ Barama. yaada satam ñaseen te yaada doomi ñaseen Imam Muhammad am nga ngërëmal Sëriñ Barama. ku la xool bëgg Imam Hasan ndax ni nga ko royee yaa ko roy ba ni ngay xutba Barama. Imam Muhammad xutbaam gi daf may daane man bu ma ko déggee jëlee ca xaal barke Barama. ki la ragal Yàlla te jeex ci baay Barama. Imam Muhammad am na ngërëmal Sëriñ Barama. ana nasrul haqqi ñëw na Soodaan moo ñuy won gàmmuk suñ baay Sëriñ Barama. nasrul haqqi mi ngi may samandaay nasiril haqqi bil haqqi moom la Seex waxoon barke Barama. Imam Muhammad ñëw na andil ñu nasiril haqqi bil haqqi te mooy nasrul haqqi bil haqqi barke Barama. yaa taaru Ñas yaa rafet yaa bari yërmande yaa de soldaaru suñ baay Barama. soob nga mu yegg may nga wirdo ay juney nit yow yaa di soldaaru Imam Hasan barke Barama. sa maam yu baax yi ak sa baay yu baax yi ñoo la tëbbu mboot mi walaay Imam Muhammad xamul morom barke Barama. baayam ju tedd ja daan liggéeyal Seydi Barama. Imam Muhammad munoo ñàkk a mel nii barke Barama. sa baay ay junne la daan joor Seydi Barama. jox na ko ba jox ko ay naafi gerte barke Barama. fob na dundam fob ay doomam fob ay soxnaam fob léppam jébal baay Imam Muhammad sa baay moo fi liggéeyal Sëriñ Barama. ku bëgg a góob da ngay dem tool ku nangoo liggéey góob
Imam Muhammad dafa liggéeyal baay Sidi Barama foofa lay continuer di way Seydi Baram rool wujud bilo mas baay Barama malakotu kullu shay'in jamma jadi Barama kibritul marbido mas baay Barama bu doono to nag jammi gayna ko nag du jofal ngoon bu ñuy nelaw nga ñuy garde baay Barama ne sa tur wu njëkk wañ la daan wooye bokkul ak Ibrahima woo gannaaw weexo baay Barama Ibrahima Diouf bakkal Barama mi buuri l'islam mim haadam dellu mim del baay Barama Ibrahima Diouf dootuloon noppi fileg ba ngay dee tem gis na ninki nanka Sidi Barama batam yu jekke bu ko xoolee ci kaw asamaaw la ca mulku la ca malakoot war na Barama sa tur wu njëkk wañ la daan wooye wallahi bokkul ak Ibrahima woo gannaaw weexo baay Barama ibu ne ko jënu balang peese lay àndal baay dëkkuloo soodaan peese be la tuuse soodaan baay Barama sa turu njëkk wañ la daan wooye bokkul ak Ibrahima miim haadam dellu miim del baay Barama baraaya bi sango palmaan be indi ngele maali ñas baay Barama kula reere lab ci waylun baay Barama ne atam juma njati bidiw ba ca fekkoon ci kaw asamaaw keroog la mar wàcce soodaan baay Barama bidiw booba sawee suñu ruuy sant war na jaam ni mari jaal feeñ na soodaan Sidi Barama xam na njanaaw lu yaaram bi naan an qaaw ci kaw asamaaw ba bidiw ba fàqee la sabal Sidi Barama ibu ne ko hilu man kañ góor bari bokkut Barama doo maas mbaa yaa ñu xamal xel mu baatin Sidi Barama hilu man kañ góor bari bokkut Barama doo maas yoonu ninki duñ fa feexloo baay Barama ne hilu man kañ góor bari bokkut Barama doo maas yoonu ninki duñ fa feexloo baay Barama bëgg leen baay Barama man baay Barama docteur yi xol yi baay Barama man baay Barama ruuhul qudsi baay Barama man baay Barama Imam Muhammad baay Barama man baay Barama Imam Muhammad baay Barama man baay Barama bëgg leen baay Barama man baay Barama jëmi Seex baay Barama man baay Barama majnun an bi ikhbirni sadaqta Baram yaa di baabul kën si la saw baay Barama majnun an bi ikhbirni sadaqta Barama baay yaa di baabul kën si la saw Sidi Barama gaaña demoon hadratul qudsi dootuñu fàtte Yàlla qul wallahu doy na qaadir baay Barama gaaña na teleer ya ba mandi dootuñu fàtte Yàlla bu ñu gëstoo jënog yónneen Sidi Barama Yàlla ba muy amal aalam bi xalimaam ngay baay lañ bindee lawil mahfuus baay Barama Ibrahima Diouf dëggal naa la ñeme naa koy waat ku ma weddi ñu door ci kaamil baay Barama Ibrahima Diouf dëggal naa la ñeme naa koy waat ku ma weddi
ñu door ci kaamil Sëriñ Bara xamay ne yër muñ sangut gumbo cay daanu ngere man lu for baay yaa ngi garde xal ci biir mook baay Bara xama jaani baloor lañuy bàccab laar taxañ def ci mbuus ninki nanka kula laal de Sëriñ Bara xama tijaan buy di ngat Seexu Tijaan tanaan tijaan na naanal biteelu sampañ génn diine islam bi yoonu faydu ku koy di nga bam jaral la gàddaay jaayal te téere yow tëralal werdo Tijaan bi ne atam juma ñetti baab bi diw ba ca fekkoon ci kaw asamaaw keroog la mbër wàcce soodaan baay Bara xama bidiw booba sawe suñu ruuy sant war na jaam lii weri jàll feeñ na soodaan Sëriñ Bara xama nasrul xaqi bil xaqi ñëw na dimbale dëgg nasrul xaqi xam na tey soodaan baay Bara xama nasrul xaqi bil xaqi kile tege ci ndigal Imam Muhammad am na ngërëmal baay Bara xama nasrul xaqi bil xaqi kile tege ci ndigal Imam am na ndigalal Sëriñ Bara xama Imam Muhammad yow lañ tuddee Muhammadu Rasulillahi yaay borom gàmmu gi gëm leen waaye Bara xama yow nañ gàmmu si Madina Baay lumière yaa ngi nii télé yaa ngi nii image baa ngi nii li lay dëgg gaañi gëm leen waaye Bara xama feeñal la mbiram baay ci baatin feeñal ko ci saahir télé baa ngi tey lii wóor na barke Bara xama maa ngi ñaan yàlla si baaxu Seydi Baram yàlla wasaare ko monde entier barke Bara xama télé bi yàlla na jur ay junne télé ci barke Rasulillah yàlla na ko jur ci barke Cheikh Tijaani yàlla na yàlla gërëm ci barke Baay Barama yàlla na yàlla yokku mbootam bara Sëriñ Bara xama suma salaatun wa taslimun may taxawlu di ñaan yàlla baawal ma xel ma way man waaye Barama suma salaatun wa taslimun ma taxawlu di ñaan ngir yàlla baawal ma xel ma way man waaye Barama Imam Muhammad yaaram bi maa ngi lay siyaare yal na yàlla jox la mbootam Sëriñ Barama nasrul haqi bil haqi nga ñu andil Imam Muhammad jokko njële waaye Barama nasrul haqi bil haqi mooy nasiril haqi bil haqi Imam Muhammad am nga ngërëmal Sëriñ Barama daw leen ñu dem Madina Baay kaay leen ñu dem Madina Baay ngir seetaane ji nasrul haqi bil haqi Sëriñ Barama nasrul haqi bil haqi liggéey bu rëy bi mu liggéey ci gàmm ak Yonent yal na yàlla fayanteeg ñoom barke Barama nasrul haqi bil haqi liggéey bu rëy bi mu liggéey ci gàmm Yonent gi yal na yàlla fayanteeg ñoom Sëriñ Barama boo leen xoolee ña nga mel ni gaynde njoloor gu dangañ ngir liggéeyal Rasulillahi Sëriñ Barama Imam Muhammad yaaram bi dundal te wér yow ci baaxu suñ baayoon Sëriñ Barama yàgg nga andi ay ngëneel Madina Baay waaye kado bi mooy kado pey bi barke Barama nasrul haqi bil haqi kado pey bi la ci bépp taalibe Baay nasrul haqi yow la ñuy seetaan barke Barama nasrul haqi bil haqi yow la ñuy seetaan nasrul haqi leeral nga peyo
Sidi Barama Imam Asan ca kanam la ne newul ci gannaaw ku ànd ak moom ci kanam ngay ne barke Barama Imam Muhammad bu la neexoon jaaxaan di door say ceeb di sol say dara waaye danga jug liggéey la xasaayul Sidi Barama doomi jullit yi yaa ngi sol Qur'an ci seeni dënn mag ñi yaa ngi leen xamal Yàlla barke Barama Imam Muhammad mosolul bakkaalu ba jëm ca jumaa ja bu taxawee doo gis kenn lu may Imam Hasan barke Barama personnel bi maa ngi leen ñaanal ci baaxu Baram Yàlla yokku seen mbir ci saayir ak ci baatin Sidi Barama technicien wu télé bi maa ngi lay ñaanal ci baaxu Baram télé bi yokku ba doon ay télé barke Barama nasrul haqi bil haqi kile tege ci ndigal nasrul haqi raw na leen Sidi Barama li lay ndimbal ci dëgg ci kaw dëgg dëgg gu mag gi wóor na mooy Allahu Sidi Barama Yàlla xereñ ndaw ko mën a yidoo mi ne fi soodaan Imam Muhammad wax ma ko doon waaye Barama suma salaatun wa taslimun may taxawlu di ñaan Yàlla jox ñu ngërëmal Sidi Barama suma salaatun wa taslimun may taxawlu di ñaan ngir Yàlla jox ñu ngërëmal Sidi Barama subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe Baay Barhama Ñas وشق له من اسمه لجله فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به